Leçon numéro 40. Masalikul Jinaan. Ay su yaqoomu fum fi man di saxe maanaam fum fi man di dëkke xawmun aw nit yaxsulu war nañoo amal bihi jàng alquran ga ca seen biir. mu ne jàngu alquran ga moom dëkk bu ne war naa am ñu ko fa jàng bihim ca ñoom. tawaaturu mu doon loo xam ne daa war a toftaloo ay tasalsulu ndax mu doon ak càllala moom jàng alquran bu ko ñenn ña defee yóbbaale ña ca des muy kër gu ne war na fa am ñu ko fa jàng dëkk bu ne war naa am ñu ko fa jàng. in lam yaqum bi dersi bu dee nag jullit ya taxawuñu ñuy jàng alquran ca seen biir taxawuñu ñuy jàng azal adat ci ab lim ca seen biir ñuy jàng alquran ñoom jullit yooya nag asima kullul xawmi bakkaaru nañu mboole seem. kon laazimir rasad na ngeen taqoo ak njub di sàkk ci seen biir mbooloo moomu ñoo xam ne dañu leen di jàngal alquran. taxlimu woo xamle ga moom alquran kasa nii la ko sunu boroom soppe wa in bi ujra doon leen te ne danga koy jàngale di fayu mbaa ngay jàng di fay nañ amal jàng ga. loole jawasaha daganal na ko imaamu daaril hijra ilimaani kër gàddaay ga muy Medina foofe la jàkkay rasulullah yi nekk te imam Malik jiite na jàkkay rasulullah yi ga ca Madina fukki at. moom imam Malik moo saxal loolu mu ne doon leen te ne dañuy jàng alquran di fay nañ ko def. li xawlihi nekk na cay waxam moom yenent bi salla alayhi laahu yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm wala li ta àggale ko ca ñoñam wa sahabi ak sahabaam wa man tallahu ak ña ko topp amin. même yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na fa xayruma ngeen ji lépp loo xam ne itaxastumoo ame ngeen alihi ca loola bi kasrati laami alihi mooy ca loole ame ngeen ca ajiran ak pay la ca gën mooy sonne jàngale kitaabu leehi téereb yàlla bi tan bii ci di ca yeete ñu di la fay. yonent bi nee na lépp jullit di liggéey ñu di ko ca fay dara jàngale téereb alquran ñu di ko ca fay dara moo ko gën a foor moo ko gën. wa xawfi an yadiha ndax day ragal mu sanku sikrul hiili téereb sunu borom boobu ndax bees taxawul aw nit di ko jàng ci dëkk bu nekk mën naa am mu sanku ndax bi adamil aqra'i ci ñàkk jàng ga day waral mu sanku wa tartiili ak ñàkk diibal ga ba di ko xàmmee man ko bu baax. ñàkk gaa def cib dëkk day tax bu loolu xewee rek alxuraan day réer moo tax ñu daganal ees di ko jàngale di fayeeku. wastahsano rafetlu nañu ñoom gaa yu baax ya taqbilana lil mushafi bu nuy nangu alquran nu di ko nangoo kal wala di saqiiri mel ni koy nangu ab liir bu ndaw ndoom su ndaw bu ñu la koy jox na ngay teeyloo ak na ngay tenkoñe ngir di bañ mu daanu noone nga koy teeyloo tenkoñ googee ba nga jël ndoom sa foon ko noone nga war a jële alquran foon ko ak sa ñaari loxo. loolu yi fonkel googi lañ ci santaane nat ban ngir won ko ak cofeel faxtafi na nga xencu noonu la ko yonent bi waxe. wacc xalhu nang ko def moom alquran aydan ba tey alal kursi yi di ko teg ci kaw bang bu ko teg ci suuf teg ko ci kaw bang mbaa ci kaw lu kawe
tat yii bu hoo dee ko xeeñal gët lat koloñ di ko ca pomp mbaa nga teg cuuraay fa wet ga muy xeeñ dee ko defal alquran xet gu neex di ko xeeñ kasaaka niki noona yaa uqay sa mbokk noonu la ko yonent bi santaane lakin waaye jaxaltuhoo def alquran wisaadatan ngegenaay di ko gegenoo muniha tres na ko ndax li anoo naka def ko ngegenaay muharramun lu ñu araamal la fal tatari na nga sàmmonteeg loolu ndeysaan aw jaxala mbaa nga def say in dara faw xoo ca kawam mu ne bul teg dara ci kaw alquran rawaatena min kutubi ilmin téere xam-xam ya bu ko teg ci kaw alquran boo yoree téere xam-xam ak ay téere alquran mën naa tege ca téere xam-xam ya waaye téere xam-xam ya waruñoo tege ci kaw alquran kon boo ko jaxasee ak ay téere moom alquran ne féete kaw kasaani ki noona tasxiluhoo bil xusubi waroo caa teg ay bant moom alquran waroo teg dara ci kaw alquran ba ca sa kurus sax bu ko teg ci kaw alquran aw xayriha mbaa leneen lu dul ay bant lu dul kurus bu ko teg ci aw alquran kenn du teg ci kawam dara wa maddu rijlayni lahu waroo it tegale say tànk jubale ko alquran wa maddu rijlayni waruloo tegale say tànk jubale fa alquran ne warut kasaani ki noona taalluqun gaddu ko mel ni ku gaddu wet kenn warula gaddu alquran fa jannib kullahoo na nga wattandiku yooyu ñu wax yépp wana da boo waroom xam-xam ya sopp nañu tahsiina xatti nga rafetal mbind ma rawaate na xattil musaafi booy bindab kaamil nga rafetal mbind ma bu baax wa hakasa naka noona tamit tabyinuhoo nga leeral ko bind yu set wicc yu leer nañ mu ne loolu yaf yi dikk na nat bun du les sop es binde ko noona moom kaamilab alquran wa hakasa naka noona tas'ihu nga wéral mbind ma sopp nañ ko lool booy bind alquran nga def ko mbind mu wér bi tahqiqi ci def ko mbind mu wóor min xayri taxliitin ci lu dul nga jaxase ko def ko mbindi jalgate yooyu ñu xewal baaxut alquran bind yu wóor te wér te bu ko jaxase noonu la ñu war a bindeb kaamil wala tarqiqi waruloo ko def tamit bind yu sew ruuj ba du neex a xool nanga ko def bind yu dëjj yu wér te wóor wa karihoo waroom xam-xam ya sip nañu nga bind téereb alquran waraxatan ci aw kayit saxiira kayit wu ndaw muy kaamil yu ndaw yooyu ngeen di gis tol ni paquetab almet kenn du ko def alquran kenn war koo bind kaamil su ndaw soo xam ne rek mën naa waddu te deesu ko yëg mën naa daanu sorox ci fibar kenn dootu ko gisati mën naa gune ya sax boole ko mbalit ma bale yóbbu mu dem foo xam ne neexut yàlla kon kaamil yu ndaw yooyu wattandiku leen ko baaxut kaamil baax na waaye bind kaamil yu ndaw yooyu mën naa jur ayib kon bu leen di bind kaamil yu ndaw yooyu bu leen koy nangoo jariñoo ndax mën naa sorox dem fibar ba mujj gune co xamul dara bale ko yóbbu ko ca mbalit ma ndax tuutiwaay ba kaamil bu toll ni paquetab almet loolu warut kon waree su koo binde noona kon warul es bind ko muy kaamil su ndaw yuktabu mbaa bind ñu bind fii ca kaamil ba musafun ñu bind kaamil boobee xasiira ci kayit su ndaw kayit wu gàtt kenn waru koo def ab kaamil ci kayit wu mag nga ko war a bind mbaa boog lu mu tuuti tuuti war naa ëpp téng kayit wa war naa ëpp téngal loxo kayit wu xaw a yaatu wu xaw a gudd ba nga xam ne du su ko mën a jaawaleeg loo xam ne bokkut ak ab kaamil kon kaamil bind yu wóor te wér lees ko war a bind